ci officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. gis nga député yi toog 165 yi am na ci koo xam ne tey jàpp naa ne bu demee ba toog li xelam war a njëkk a dem mooy bi mu nekkee prison ci député yi moo ma nettali ci làmmiñam mu ne ma bi ñu nekkee prison am na moment yoo xam ne parce que prison bi ñoom bu ñu fa nekkee lu tax mu daan metti waa Pastef yi mooy dafa moment yoo xam day am ay vagues yu ñëw ay nouvelles arrivées par exemple bu manifestation amee wala ñu ne jàpp nañu Ousmane Sonko wala barricade nga nañ këram nga dégg policiers yi di ramasse moment yooyu prison yi pop day gën a fees ma nekk la scène boo xam ne kenn ci député yii toog fii moo ma ko seetale xam naa tey bu toogee assemblée clim yi ëpp ko xelam war naa jëkk a dem ci loolu nee na cellule bi dañu demoon ba mu fees goo xam ne nit ñi mënuñoo nooy ci biir ndax tàngaay xetu nit nee na ñi nga xam ne ñoo ko war a tëj ñu war a tëj prison bi dañuy bës nit ñi bës ba nga xam ne porte mën naa tëju rek ñu ne tëll porte bi tëjee ñu tëj dem bu ñu xëyee la matin di ko tijji si waa ji da koy tijji rek daw ndax xet bi prison ki ma ko nett li mu ngi ci député yi toog da koy tijji rek daw ndax prison bi ndax xetu nit ñi prison bi bopp bi fa waa passé fii nekk tolloon na moment yoo xam ne xam nga li ñuy def ci four pour muy yóbbu tàngaay bi li ñuy def ci four noonu moom moo nekk ci kaw amoon nañ benn régisseur bu fa nekkoon boo xam ne da ko doon bañ a taal wala boog guddi rek la koy taal mais bu ko taalul nit ñi comme ñu nekk safara ndax bu ko taalee au moins muy xëcc tàngaay bi di ko yóbbu mais loolu lépp boo faloo dans ces conditions là li Bassirou Diomaye Faye wax laa gëm foo toll acte boo posé sa xel war naa nekk ci loolu te ba pare ma dem ba wax lu am solo mooy am ci ñoo xam ne dañoo sacrifié wu deewuñu defuñu dara ñu ngi ci réew mi di dox seen soxla mais xaaruñu dara ci ñii c'est-à-dire que ñooñu bokk ñoo Moustapha ñoom tooguñu woon dañoo dem xeex di sànnantey xeer di défendre Ousmane Sonko këram ñenn ñu jàpp leen yóbbu leen kaso Ousmane Bassirou Diomaye Faye falu nekk président Ousmane Sonko nekk premier ministre ñu dellu seen liggéey tranquille maanaam mission am na ci maanaam mission accomplie c'est-à-dire que ñooñu voilà ñooñu dañoo jàpp ne mission accomplie